all this years yaayam ma ngi dafa ñoom nañ ko tàggee nangam nangam ma ne ko dinaa ko tàggee waa sa tur daal fi kaw suñ ko tàggee bu soodaa di ñëwee ñu ne fu mu dee wax leen fuñ ko suul wax leen ko topp loolu waaye dafa amoon li ma tax am yaakaar mooy benn ni yaayam Assane Diagne di ngeen ko xam agricole ma mos a génn supermarket ma ne ma damay bóol gis ma ne ma kaay suñ jàmbaa bi dañ yow de ma ne kaay ma ne ñëw rek safe houses te ñu génn leen fii tout le monde yóbbu leen feneen ñu ne génne fii yóbbu leen feneen génn leen fii yóbbu leen feneen ma am date ëpp yu dund ak moom yu dundee loolu ku wax dama ne loolu bi ma tax a dëgëral na mooy ki mu bokkal ndeyee bàyyi mu ngi nii moom na ma fa jox naa ni su bokkee mu ndeyee bàyyi ah ma génn ko moom ma oo papa kaay ñu waxtaan ne ma kii bu dee waaye réewut kenn boobu moom dama ko dañ leen dénkee ci bénéfice leen toxal dañ bi surprise su génne ñu promo ma am yaakaar dundee loolu dana jógee fi dem on a mission dem fa la Liberia man le whole time maa ngi nan ibu deewut ibu deewut ibu deewut bekkee ne bañ ne paajul nañ gis gaa tawee ko kee rek xam dinaa bour ma xëy taal sama oto jël sama taaw ñu dem taxaw may tuu kaawa bu réefa nekkoon na ma toog rek ba nit ñu wàññee ko ma wàcca ma dugal ci biir foofu rek kere ci booy bi dal léeg moo ma xamee ah daa da nga ñëw ma ne ko waa ma ne maa affaire ibu ma ne ko waa ma dal di jooy ñu nga balal ñu is noo moo dafa mel dag ma dóor ci digg boppa xaw ma fu ma nekka waaye ma taxaw rek tudda yàlla